Diouf ma ngay bëgg déloti ci kasso ba l'observateur nañu mom ak Guimar Yusanya ci dig fa lañu fanan sinu avocat di maître Khouraïchi ba di wax ci l'observateur né tout may tourbalé ordre public bi ak nasi pexé yu mëna yëngal réew mi lolé lañ leen di topé ki nara top ci Assane Diouf ak Guimar Yusanya yi ñu japp journal bi né nañu modi clé d'orsène li tax ba wa groupe d'intervention rapide bu division investigation criminelle démon dembu ci kër Assane Diouf ci gédja way jëli ko modi wa police dañu am ap audio whatsapp bo xamné né nañu clé d'orsène mo ci nek di wax lamu ci wax modi wax ju doyna jëf jotna ñongi wajal ci base li leer modi ci talata ji ci lañu nara dindé immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ci lañu ko nara tégué it loxo kon suba ci altina ji rek moñu déssé tay ji ci bësub dimanche ji dañoo yendo liggéey du yomb nak ndax mënatuma sante Assane Diouf lenen bolé nako ak ñann ci suñu gaay yi nekk Pikine li lops nenañu mom lañu dégg clé d'orsène di ko wax ci audio whatsapp bi mom clé d'orsène yene kay bi xamal nañu né gaay di choy ñogi koy wër dembu nak gis nañu ci facebook bi ab vidéo bo xamné mom clé d'orsène moko def di ci wéddi néna kenn wuru ko dawul demul fenn ma nga ci kërëm ga ci front de terre tok wadi division investigation criminelle buñu ko soxla mom clé d'orsène xamnañu fan lañu koy fekk ñu fekk kat xibar bi ci xëtmu ñuk vox populi mu ñuy xamal né tout may tourbalé ordre public bi motax ñu dem jappi Assane Diouf ak Guimar Yusanya ba garde à vue leen ci dik clé d'orsène mo ci nara top dégg nañu ko nak mom clé d'orsène ci benen audio whatsapp mu ci wax bay ñaawlu ak di tuumal ay membre yu bokku ci mouvement clair vision né ñom ñoo siwal li ñu waxtane won ngir bëgg ko sankulo li waral ciow li bënd jappé ge gore gi lasine kay jappé ko ap audio bu xañ jamu nguur gi fi nek sur so né ko romb na lolé ngi len di tumal ak fippu ak bëgg jaxasse rew mi ci tank yoyé ci lañu nek journal bi ni ci audio whatsapp bu ñu nek l'adversaire moko def dañu ca dégg ku naan mardi da guerre ci lañu jëm wax ji jeex na jëfa dess nañu liggé ci base bi ngir wajal troupe yi la tribune bi ne troupe yoyé lañu doon wajal mo sen ba coy yu joté ci lañu démé jëli Assane Diouf ak Guimar Yusanya clé d'orsène bu deful ndank ci dig di division investigation criminelle fa la fas yene yenn ndax alkati fas nañu ko yene jëli tay ji ci suba gi lise ko nañu mom clé d'orsène mo wax dembu ci guddine wa police ñongi buntu kërëm togan ko di xaar beut bañu japp ko journal bi dollu ñu ci ne waxum téléphone gu police joté ci li lepp tambalé Assane Diouf mom bañu koy jëli dembu ci kërëm gëj ci gëj waay gañi daña daj buntam lu jëm ci mbirum biram Soley Diop ak compagnie libération né nañu li park bi bëgg moy administrateur bu parti pastef di biram Soley Diop mom ak Dayrou Thiam ñu mandat dépôt len Patricia Mariam Galdo Abbas Fall Fatima Mbeng ak Bawar Diagne ñu contrôle judiciaire len seeni dossier yépp journal bi né nañu ñonga ci loxoy doyen des six ba tay ji ci la wara tambalé audition bi commission ad hoc bañu sampal Ousmane Sonko ci assemblée national tambaline abligeyam le témoigné nañu ba jël njital parti pastef yobou ci plénière yoon wi ñu wara jaar ngir sank Ousmane Sonko journal bi nénañu ma ngay gën di lèr bolé ko ci mbir mi opposition bi dañu ci wané ak féwolo gu mat sëk le coup yénañu ci xëta mu ñëk Ousmane Sonko mo leen féwolé député Abdou Bare Doli bu bokku gis gis yéné kay bi nénañu mom limu bëgg modi président bu groupe opposition bi démissioné ci jamono jojé ñi di wa Parti démocratique sénégal ñom nanguño wuté yëf yi andunu ci luñu nan politique de siège vide réew mi quotidien nañu député bi di Cheikh Bare Doli Ousmane Sonko wax nako muy deg nenako bul dem nan yaangi siège ji ci commission ad hoc bi ci samo tour ñu def demi tour delu ci la tribune oublié né kay bi Abdoulaye Sow di responsable politique APR sakuna ci ñi manipuler jeune yi di len sante ngir ñu indi fitna ci réew mi tal dekk bi ñu bayyi lolé ñuy def Abdoulaye Sow ni ñu deug la parti bi ma bokku di APR daño mandu ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba taxna man lima ci wax dama koy wax en tant que citoyen sénégalais simple lima ci wax modi mbir mi ñaari nit yu tumalanté lañu ba yeuf yi yegg ci yoon nañu bayyi yoon mu lijeenti ko defu ligéyam tañu respecter justice Sénégal di bayyi di jaxassé xélu nit ñi ak di xam bu ndaw ñi ngir ñu tal dëkk bi comptoir commercial de plomberie